asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm léegi leer na nañ ñaar fukki candidat lañ nar a am ci wàllu élection présidentielle bi nga xam ne ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bu atum 2024 lañ ko fas yéene amal autolikaay bii di si quotidien ne waa conseil constitutionnel daal dinañuy fësal limu candidat yi nga xam ne ñoom ñoo nar a bokk ci wàllu élection yooyu te nañu jàpp nag ne lu weesu kii di Karim Meïssa Wade ak ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko ñii nga xam ne kon ñoom ñoo jàlloon ci wërngal bu njëkk bi maanaam daal ñi nga xam ne seen parrainage dañu koo dëggaloon ñooñu de ñoom ñoo mujjee jàll nag léegi ñoom ñooy candidat yi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo fauteuil président bi ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal autolikaay bii di si quotidien ne guleet ñuy nemmeeku nag ne ci ab élection présidentielle am na ci lu tolloog ñaar fukki candidat ndaxte nag ba mu bëree ba bëri loolu ci atum 2007 la woon te boobu fekk na fukk ak juróomi candidat donc de ñoom ñoo ci amoon autolikaay bii di si quotidien di ñëwaat sax ci lan moo waral nag ñu daal di simpi ki nga xam ne moom mooy Karim Meïssa Wade ñii nga xam ne ñoom ñooy waa conseil constitutionnel dañoo sukkandiku nag ci li nga xam ne moom moo jublu ci wàllu double nationalité am ngir daal di koy dindi ci liste bi ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko moom condamnation bi nga xam ne moom la ñu teg ci ndoddam ci affaire Mame Mbaye Niang loolu nag moom moo tax ba du bokk ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal autolikaay bi di l'info ne kon ñaar fukki candidat lañ fas yéene am ci wàllu élection présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëgmal Ousmane Sonko ak Karim Meïssa Wade ñoom ñaar duñu ci bokk autolikaay bii di l'info ne kon dafa mel ni ne waa conseil constitutionnel daal dinañuy nag yàq géntu ki nga xam ne de moom mooy Karim Meïssa Wade moom mi bëggoon nekk nag candidat ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal Karim li ko yóbbu nag du leneen lu dul wàllu double nationalité bi nga xam ne moom la ñu koy jiiñ autolikaay bii di Le Quotidien ne waa parti démocratique sénégalais ñoom nee nañu nag mbir yi daal du yombee noonu dee ndaxte dañoo fas yéene yóbbu ci wàllu yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa conseil constitutionnel rawatina nag ñaar ci ñoom ñoo xam ne daal ñoom la ñu gëm moom mooy ne waruñu woon sax nangu nag di li ñëttu ay mbirum Karim Meïssa Wade autolikaay bii di Rewmi Quotidien ne kon ci wàllu élection yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal dina bëri coow loo xam ne daal dinañ ko ci nemmeeku wante ci wàllu élection boobu kii di Anta Babacar Ngom moom bokk na ci wante ma ngay xamle ci biir autolikaay bii di l'évidence ne moom de du candidat wu Macky Sall du candidat wu Ousmane Sonko te du candidat it baayam bi nga xam ne de moom mooy Babacar Ngom beneen candidat ngi nii it di indi ay leeral muy Boubacar Camara muy xamle ci biir autolikaay bii di tribune ne moom du plan B wu kenn moom kay mooy plan A bu réewum Sénégal ci biir autolikaay bii di yor bi suñu natango yi di ñëwaat ci beneen candidat boo xam ne jàll na muy Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne nag candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar dafa déposé woon nag ab recours ngir ñu gàntal lépp lu jublu ci wàllu candidature am wante autolikaay bii di yor bi mi ngi ñuy xamal daal ne ñii nga xam ne ñoom ñooy waa conseil constitutionnel mujjee nañu valider candidature Bassirou Diomaye Faye wante sempi nañu Karim ak ki nga xam ne it moom mooy Ousmane Sonko ci li tax sax ñu daal di baare candidature Ousmane Sonko autolikaay bii di yor bi gis nag ne waa conseil constitutionnel ci pëccxoo gu métti ci wàllu yoon daal la ñu ko daal di teg ba léegi ci ay mbirum Karim Meïssa Wade autolikaay bii di Le Soleil moom moo ñuy xamal dëggantaan lan moo waral sax ñu daal di koy jëlee nag ci liste candidat yi ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Karim Meïssa Wade moom keroog ba muy wax ne dafa waat ne sénégalais dong la boobu fekk na nag ba léegi ma nga nekkoon ab français ndaxte moom ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre bu atum 2023 la daal di déposé nag dossier am fa li nga xam ne moom mooy ca conseil constitutionnel te foofu dafa xamle woon ne lépp lu jublu ci wàllu nationalité bu réewum France ñàkk na ko léegi doomu réewum Sénégal dong la wante autolikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ni ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier bu atum 2024 la waa France daal di xamle ne kii di Karim Meïssa Wade kon ñàkk na li nga xam ne moom mooy nationalité am ba léegi ci lu jublu ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci biir autolikaay bi di Sud Quotidien suñu natango yi ñu ngi ñëwaat ci njàqare yi nga xam ne kii di Ndongo Samba Sylla daal dina koy fësal moom mi nga xam ne nag économiste du développement la moom moo nekkoon ganub émission bi di objection fii ci biir rajo Sud FM daal dinay ñëwaat nag ci xayma yi nga xam ne waa ANSD ñoom ñoo ko mujjee def ci tolluwaay nit yi fii nga xam ne moom mooy ci biir réew mi moom moomu nag di Ndongo Samba Sylla daal di gis ne am na ay yokkute ci wàllu nit yoo xam ne daal nemmeeku nañu ko ci ay gox yu bëri ndaxte dañoo nemmeeku ne gox yi nga xam ne sax foofu bëri woon na ñi nga xam ne kon ñoom ñooy ay électeurs dafa mel ni ne loolu dafa wàññeeku ñu gis nag ne ay gox yu mel ni Matam wala boog Podor département ñooñu moom ñi nga xam ne ñoom ñooy seen population électorale dafa yokk bu baax a baax léegi sax su fekkente ne jël nañu gox yooyu nekk ci Fouta mën nañ leen sax méngale ak lim bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir Dakar te ñuy daal di voté moom moomu nag di Ndongo Samba Sylla mu am ab njàqare ci wàllu gi ni même ndaxte nee na bu sukkandikoo ba léegi nag ci données yi nga xam ne waa ANSD ñoom ñoo ko daal di fësal ñoom dañoo daal di xamle ne ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca Fouta téeméer goo jël juróom-benn fukk yi amuñu nag ay këyit yu jaar yoon moom muy laajte kon ñooñu naka la ñuy def nag ba tey ji ñu ëpp ci ñi nga xam ne daal ñoom ñooy voté fii ci biir réew mi jeexale ko wàllu tàggat yaram sajjenikaay mi ngi ñuy jox ay xibaaru ki nga xam ne moom mooy Aliou Cissé moom mi nga xam ne kon dafa jaaroon ca l'hôpital ginnaaw ay rëq-rëq ci wàllu wér-gi-yaramam ba ñu paree ci match Sénégal Cameroun autolikaay bi di stade ñu xamal ne Aliou Cissé wér na péng démb daal dinañu koy gis ci match d'entraînement yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci terrain
terrain annexe bu stade Charles Konan Banni bu Yamoussoukro tey jii sax tamit dina teew ci conférence de presse bi nga xam ne dañu koy def laata ñuy amal match biñ nar a jàkkaarloo ak waa Guinée lii moo nekkoon mbokk yi li gën a fës ci biir culikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom.